ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. bismillahi barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DK TV, mbokkum taalibe Abdoulaye Sy dongal xasida yi moo leen nuyu di leen siyaara di leen joxati wàcc waay fas yéene di koy yéen ci li nga xam ne guddik mooy naafile yi. mu mel ne tey ñu ngi ci guddik juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeent rakkaa ñaari sëlmal rakkaa bu ci dama jàng ca faatihatul kitaab benn yoon, suuratu masadi ñetti yoon, suuratu ixlaas benn yoon. ñu baamu ko guddik juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeent rakkaa ñaari sëlmal rakkaa bu ci faatihatul kitaab benn yoon, suuratu masadi te mooy tabbat yadaa abii lahab ñetti yoon, suuratu ixlaas benn yoon. mu ne ko def loolu dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp, te dana mel ne wàcce na ab kaamil, te dees na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koy yendoo woor fanaane koo julli, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc ba, te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yëpp, te bu bis pénc ba dees na ko boole ci ñi nga xam ne lu ñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen di jàquloo, te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca bu ko neex te deesu ko xisaab. loolu mooy julli gi ak ngëneelal julli gi. ñu ñëw ci li nga xam ne mooy salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ahli baytihi. mu ne kooku julli ku ko saxal bis bu ne téeméer yoon dees na faj ay xaajoom adduna ak alaxira. kon ñu yemale foofu ba beneen yoon insha allahu taala. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.